ibnu arabi ad damraawi bokk na ci li tax mu doon gis yonent bi 24 fois par jour yaru Seydina Cheikh bu taxawee ci kanamu yonent bi moo ko may loolu. yaru Seydina Cheikh ci kanamu yonent bi moo ko may loolu. ndax Seydina Cheikh bu musaan gis yonent bi day fàtte soxlaam ngir nu mu soppee maamam. yonent bi ne ko boole maag ibnu arabi ad damraawi bu ko defee li nga soxla nga di ko wax mu nekk secrétaire Cheikh looloo waral mu daan gis ak yonent bi 24 fois. moo tax bu mu bëggee gis boppam di wax ne man kat maa ngi gis yonent bi 24 fois yonent bi daf ne ko lawlaa mahabbatuka bi tijjaani maa raaytani gis nga budul woon ak cofeel bi nga am ci Seydina Cheikh amuloo maxaama gis ma li tax ma di la feeñu soxla Seydina Cheikh a tax waaye du sa maxaama mais amoo cëru gis ma waaye sa cofeel ci Seydina Cheikh a la ko may.